jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. ca pencum ndaw réew ma ndaw askan wi dañuy jëfandikoo seeni kàllaama ngir waxal askan wi li ni mel tax ñu xam la ñuy waxtaanee yombal itam déggin wa loolee itam Fada Sow jàpp ni gannaaw làkk nasaraan bi war nañu mën a làkk suñu kàllaama. kay na boo waxal pour sa famille wala sa village wala sa région mën nga wax ci langue bi nga bokk foofu xëy na dégg nga li ma la wax mais daale assemblée. gannaaw suñu langue nationale man je suis Peul à 100% mais gannaaw Sénégal fii langue nationale bi wolof la wolof la ñu war a làkk foofu mais li gën a baax ñu gën a làkk français. Mohamed Amir di ci àddu. dëkk bu ne da ngay bëgg a représenter sa dëkk ak kàllaamaam ñu dégg la si mais bu ñu xoolee sur le plan international il y a confusion parce que tey jii nii boo xoolee beneen assemblée bu dul Sénégal. benn langue moo fay daw muy français wala anglais mais su ma sañoon daal ñu yem ci français bi comme ça mu nekk benn terrain neutre boo xamante ne ku nekk ci ku nekk mën ci béy sa waar quoi. suñu kàllaama yu ñuy làkk ci assemblée nationale wa moo ngi koy rafetlu Mouhamed Ba. parce que di nga gis benn nit koo xamante ne ni moo ngi ci biir Tamba sori biir Tamba déggul français peut-être tamit déggul olof ban langue la dégg pël la dégg. mais bi ñu proposé benn affaire ñu wax ko en pël mu comprendre ko mais loolu avantage am la donc diversité culturelle boobu noonu ñuy wax ñi nga xamante ne ànduñu ci seen abi la mais man je me dis que loolu lu baax la quand même. gannaaw français bi olof pulaar ak yeneen kàllaama dañu koy jëfandikoo ci assemblée ba li ni mel askan wi ñoo ngi koy rafetlu ndaxte day tax ñu nekk fu gën a sori ca Sénégal xam ña leen fa teewal li ñuy waxtaanee. jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew.